ñaata ñoo fekkee woon koor gi paase subhanallah wala boog ay koor aki koor waaye koor gi paase nii fekkee wuñ ko ñun ñi wallahu aala wa alam wa raddu ilayhi ahkam est ce que koor gi di ñëw dinañu fekk yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko tal ko yàlla may ñu wér ak wérle waaye yàlla nangul ñu xéewali nekk ci koor gi yàlla may ñu ko yàlla booleen ci ay xaritam may ñu ñun ñëpp dund bu tey mujj bu rafet may ñu leeruk bàmmeel waaye may ñu taxi bés penc mbokk yi koor gi préparel sa koor bul ko rate weeru alquran la kon tàmmal sa bopp dès maintenant mooy lan mooy que ni di dund ak alquran ci di ko jàng ci di ci méditer te di ko déglu waaye di dund ak moom mooy sa dund sa système de vie nga fexe macha allah nekk ak alquran koor gaa ngi nii yàggatul mu ñëw est-ce que mooy sa jikko yu bon yi ku nekk xam boppam préparel nga génn ci ndànk-ndànk li nga tàmmal sa bopp ci yenn bàkkaar yu bari yoo xam ne tàmmal nga ko sa bopp subhanallah ci lan mooy ci lu jëm ci alal lu jëm ci ay relation yu xaram lu jëm ci ay mbir yu xaram génn ci avant koor gi di ñëw ndax koor gi yoonu aljanna la te yoon boobu boo ko ci génnee rek mooy beneen yoon nga jëm yàlla nañu yàlla musal ci safara kon koor gi nañ ko waajal préparé ko incha allah yàlla na yàlla may ñu fekkee ak tal nangul ñu amin ya rabbi